persuivi justement ci boobu leen ndaje ak ki nga xam ne moo di naka Gadiaga sa tudd sax. Cheikh Gadiaga voilà. non loolu Abdou Diouf moo desee mat li mu doon parce que tamit su la nit ñëwee di seet si am na faa yoo xam ne muy sa doom muy nangam waroon nangu kenn di buruxlu parce que homme d'état gi ñuy wax ci moom fii rek nga koy xamee parce que loolu foofu la leen dalee. amaana beneen boo xam ne sax moo gën a kii mi ngi am ambassade ci boppam ci foofu benn rak Marème Faye ki sant Diallo tur wi laay fàtte ñoom ñoo bokk jenn ndey moom it ci sabotage yi la bokk muy li ci xew ci ambassade la mu waroon a gis sax ci ay waa Diomaye président am na lu mu ci def mais man ci côté bii nga xam ne moom la ñaa xarañ buruxloo defewu ko ci feneen ak feneen ak feneen fu dul fële xam nga gan tey soo nekkee gan fenn am na yoo xam ne doo ko kii mais tey ay sagaru nit yoo xam ne ñu ngi woon ci ancien régime bi su le président des seet nga nekk ancien président war nga mën a wax sa waa kër ak tey loo doon mag tey wala nangama parce que tey ci moment yi rek lañ buruxlu am na yoo xam ne mënoo ko def kon man damay ci gis foofu ba tey da ngay gis ne Abdou Diouf ku jara moytu la ba tey parce que problème bi mooy lii moo la gën a xam jiite woon na état lii waru woon a xawee ci buntu këram parce que c'est un homme d'état du loolu la ñu wax ku mel ni ñaaxarañ bu mënee dem ba buruxlu foofu taxaw naan ay taxawaayu RTS loolu état buy tappale képp moo soxla genre yu mel noonu am nañ beneen waaye boo xam ne bi ngi doon commencé doon jóg xaw di mën a def liggéey mais gars yi dañu teel a wax ak moom ne ko nag sa waay ñun soxlawuñu beneen ñaaxarañ soxlawuñ ko réew mi ñoo soxlaatu tappale yii ay kaay leen gis ma état boo defee tey ma booy ba jaaj travail terrain bi muy def. mais est-ce que ñoom aussi ñoo koy soxla pour fësal seen liggéey. soxlawuñ ko waaye président Diomaye. non déedéet non Bamba lii xew intrus la loo xam ne yaa ngi ko gis ci kër Abdou Diouf. Abdou Diouf gis nga ni meloon ak kay maanaam ci doomam wala nangam moom moo am affinité xaj na wala nangam ak Souleymane Jules Diop ak yeneen fii dong nga ko gisee li fi xew da nga koy yemale ci foofu président Diomaye gisoo ko ni nga doon gisee sax Sonko tey beneen Azura di ko jege wala benn keneen ko ngay wax wala nangam ak nangam fekkul président Diomaye ak yu demee noonu bu doon am ñii leneen lañ tal que ça soit muy président mu premier ministre wala keneen ak keneen yeneen lañ tal wirut di taxaw seen liggéey la ñuy bëgg muy wane mais bu demee tey par exemple di rendre visite Abdou Diouf moo waroon a xam ne lii mën na am mu bañ loolu am wala bu ko Abdou Diouf yëgut ay doomam waruñ ci profiter parce que xamante nga ak diw di xool sa bàyyi nga bàyyi ba mu am fay di kii loolu ak ñàkk fayda la de leur part président Diomaye na yam foofu bu mu fa demati seeti na Wade gisuñ lii Abdou Diouf rek ngay mën a seeti mu def li parce que il est en messe ak Macky Sall loolu mooy wax ci foofu la affaire bi nekkee amul fu problème yi nekk léegi nag yeneen patriotes yi gaaw ay Azura gaawantu jël micro yi parce que gars yi yamale nañ la parce que moom tey doon def yëfu dof ñu wax ko ñaaxarañ loo sequñoo moom dara yëfi dof yi muy def ak yëfi réewale yi doon def wala nangam ak nangam moo tax biñ ñëwee Azura bëgg ko répété ñu ne ko nangam léegi burux la na ci wetu Abdou Diouf loolu warta tax tamit ñu naan ay bu ëllëgee na jege kenn du fi jege di buruxlu que ça soit muy keneen wala keneen yooyu dañ ko soxlawul ñoom ñoo ñàkk seen ñàkk jom bopp rek. beneen bi muy li xew ambassade Sénégal. baleeg bàyyi Diomaye gi waroon na faa jiitu avant. parce que dajagul fépp mais loolu moo waral loolu di am na ci lu am dégg naa waa PDS def communiqué tamit yegg ba sosal Diomaye fii nañ yam fi Diomaye yam wala ñoom bu leen Karim Wade waxee loolu ñu wax ñu Karim Wade moo leen ko wax. ñoom fi nga xamee ne Karim Wade respecté wu leen fii lañ doon toog commencé di sànni xeer te xamuñ lan la Karim Wade wax ak kële ginnaaw il a fallu que mu dem laajewuñ ko fii ci Sénégal président Diomaye dem ba France Maïssa Touré interpellé ko man démb bi may toog fii war a def émission ci laay am information yi direct lii ñëw yëpp yaakaar naa yéen am scoop bi démb wax naa ko ba noppi waa PDS doo ko def seen communiqué mais communiqué bi dañ cee waxal Diomaye lu mu waxut buñ yokk buñ sos yaa ngi ma dégg sànq bi ngay wax Wade ñun ñëpp xam nañ damaa bëgg Wade man loolu ñëpp xam nañ mais dëgg nag day tege ci dëgg dafa am Ibnu Arabi Sow wax na en tout cas 10 personnes la ñu waroon a wax far mu ñëw nekk 11 ñu jël ci waa ñële ak waa ñi nangam loolu yëpp rakki Marème Faye Diop manigance Ibnu sax narul woon a wax Maître Ablaye Tine ci boppam bi Ibnu waxee ak ñoom fulla moo ne ko jëlal sama place muy ku baax maa ngi koy sant di ko gërëm Maître Ablaye Tine Ibnu wax waaye Maïssa Touré bi mu waxee moo interpellé président Diomaye lu tax PDS jàppale leen ba pare te gisul boppam ci gouvernement bi mu ne ko ba may tabb sama gouvernement woo naa seen secrétaire général adjoint laaj leen ko
Mayoro Faye était cité dans cette affaire. waaw non dama ne. Saliou Dieng également. déedéet waxuma Saliou Dieng Diomaye lijjantiwut ay. Saliou Dieng ñun lay wax ne. waaw bokkoon nañ ci ñi ñu envoyé. déedéet non déedéet dama ne. waxuma lenn maanaam président Diomaye. Karim Wade woo na ko loolu ça ne veut pas dire que ku ko Karim Wade jox da lay dugal. déedéet sañ na loolu consultant ñi nga séqaloon la say nawle àndoon ak ñoom dem. sooy nommé gouvernement war nga leen laaj kenn ku nekk kan nga am léegi nag ki PDS am ak ki APR safra ak kii am nu mu tudd Bamba Dièye am ci partem ak ñoom ñëpp ñu tegal leen léegi bu ñu dee xool tey PDS mën na leen a yebal koo xam ne moo gën ma bu wër a jaaj mënoon nañ ko fa teg ministre agriculture mais bu ko gënut duñ ko jël lu tax ñu koy jël loolu rek lay jariñ léegi yi ñuy wax di jéem a ngandeel naan noo ñoo leen wax nangam ak nangam déedéet dañ leen a wax dana bi mu ko tontoloo dana ko da ngeen koy laaj seen secrétaire général adjoint lan laa ko wax bi ma koy woo naa ko léegi foofu nañu wax ne ñoom tamit président Diop nañ wax Maïssa Touré xam naa ne bu doon da leen a wax loolu directement Maïssa Touré jàpp naa ne du soskat ku baax la man xam naa ko architecte gu Wàdd la woon xam naa ne ñoom ñoo ci yokk pour bëgg gën a ngandeel affaire bi ci ñoom mais bu fekkee ne Maïssa Touré dafa leen a wax loolu ci loolu déjà du dëgg mais xam naa ne Maïssa Touré du kuy wax lu du dëgg ñoom ñoo sos affaire bi yeggal daal ne ñu ne ko non nangam déedéet président Diomaye yeggut ak ñoom foofu même bu dee loolu la Karim Wade di tontu yeggut ak ñoom foofu daf ne leen laaj leen seen njiit léegi nag lu tax Karim Wade moom teelu leen woon wax li xew ba buñ daan génne def plateau duñ ko kii kon respecté wu leen il a fallu que démb ñoom ñuy doog a wax loolu ñu wax ko publiquement Karim Wade doog leen a jox information bi est-ce que respecté na leen kon bu ñu fontoo nit ñi nañu waxal président Diomaye fi mu yem da leen wax laaj leen ko maanaam tey mel ni rek nga ne ma lu tax nangam ak ma ne la laajal cuun loolu ça ne veut pas dire que ma ne la nangam laa wax ak cuun nañ yem fi président Diomaye yem ak ñoom. ok loolu moo gën bu ñu ko sosal kilifa kenn du ko sosal. amaat keneen ku laaj sa copain Bart am na ku fa wax. ci turu waaye Yewwi Askan Wi ne lu tax Bart laaj ko audience joxo ko ak yooyu mu ne ko Bart maire de Dakar la man dama am ministre boo xam ne. Collectivité territoriale su amee bu dee diggante liggéey wala xaalis bu war a dem ci diggante yooyu ci kooku lay waxal kantaam man ay audience mën naa koo jox sénégalais bu nekk mu ne ko maire daal di réplique daal ne ko maire mu ne ko mooy maire u Dakar maire u ville bi nga nekk mu ne ko man maire u Dakar rek njaga ñaaw ga ma dëkk laa yemale maire la yaa ngi dégg lii la président Diomaye tontu muy ñaar ñooñu te yaakaar naa tontu bi matale na boo amee chef de l'état di lijjanti affaire état am premier ministre buy gérer gouvernement am ay ministre ku nekk am département bu leen gêner yooyu Macky Sall doon def ku falu dem bay sant naan ñun ñëpp buñ faloo Marème Faye yi tappale yooyu loolu nekkuñu woon ci état ñi ngi doog a nekk ci état kon Bart bu fekkee ne dafa am lu yàlla ci moom ak meeru Mbadakhoune bu dee am na wala Njagañaaw wala ku mën a doon ñëwal nga dem ci ñooñu bu fekkee ne dangaa war a gis chef de l'état à titre personnel nag nga bind ko ci loolu mu recevoir la mais li ko président Diomaye wax daal mooy maire la ba ca Mbadakhoune nag ba ca Njagañaaw ba ca Fongolimbi mi ñoo yem te loolu yaakaar naa ñëpp mën nañ koo dégg léegi nag mu ñëw nag ci Macron boo xoolee image bi da ngay xam ne ñoom ñaar ku gënoon a nam wala la yàkkamtee gis sa moom Macron la. ah bon loo ko firndeel. li ko firndeel kay xoolal rek boo jàkkaarloo woon ak nit koo fonk yow yaay gën a wane pour wane ne maa ngi photo yow yaay gën a belli di wane ne maa ngi photo ki nga xam ne nag. ñaar ñëpp a reede. waaw non déet mais seen reetaan yi wax la. seen reetaan yi wax la waaw fii da ngay gis ne. nuyoo bu njëkk bi. yaa ngi gis loxo Diomaye mi ngi fare kaw. waa jékki-jékki jël loxoom beneen teg ci kaw mais xawuta wóolu affaire bi. parce que jàpp na ne bu tegee ci kaw waa ji riposté parce que chef de l'état yi nag ñoom yii duñ ko baale. mu daal koy xaw a teg léegi bi ñu demee nag bay tàggoo fii. ci lay doog a ñemee am fitu dolliwaat gauche bi teg ci kaw pour wane ne mooy fare na kaw waaye waa ji jëlaat loxo ba gauche ba ca gannaaw ne ko nii bon tàppal maa nga xam ne pari bi Diomaye da koo jël ba mu jeex non xam nga chef de l'état yi comme ni xale yu ndaw maanaam ni xale yi kiyante bu ñuy foo ak yooyu ñoom dañ ciy bàyyi xel yow bàyyiwoo ci xel boo ma demoon am na image yoo xam ne bu Poutine ak moom wala nga jël bu Poutine ak Nicolas Sarkozy da nga comprendre ne poignée de main ñoom lu ñu fonk xool nga foofu voilà bu Poutine bi gis nga ko
parce que ñoom dañ voilà ci wàllu puissance la même posture bi nga taxawee mais yooyu yëpp kon bu ñu amee président boo xam ne détails yooyu yëpp bàyyi na ko dañ ciy sant yàlla parce que ci côté yëpp pare na fa yar bi doy na teggi ni doy na fit wi am na njàmbaar teggi doy na lu des yéeg nag jaay fa suñ culture li mu kii yëpp Sénégal la kaw ba suuf ba ci soulier yi mu sol man ci laay doo ko xam ne sax ndekete am na ko am fii kaw donte béninois la yu defar soulier yu rafet soulier yi waa ji moo ko defar tur bi laay fàtte xam naa danaa ci commandé ji ndax xam nga man damaa bëgg soulier waaw beneen bi mooy soxna si nag moo volé la vedette suñ président nag soxna si tarkal la ca la mu sol waaye kii bi it saak bi mu yoree it mu wan la ne suñ président daa jóge ndax yonent yàlla moom di da daan duggi te mel na ne dégg naa ankay ci la bokk de ma ne ñun cee doy waxuñ loolu de dama ne mais amoon ay ñaaxaram bi am naa ci wax de ay kii góor gi daa ñëw góor gi daa ñëw mais Jules Diop sa man li mu am naa ci wax góor gi daa ñëw wala mënuma ci waaw da baal ma fa dem da nga ñëw góor gi daa ñëw waa ji defal ko teraanga mu ne ko sa teraanga bul ko bàyyi gannaaw sa dépasse kër na nga koy joxe ba mu mat te bul wane ginnaaw te joxe woo ko waaye na ko lu sa yoon nekkul génn ci waa ji doon ku baax waaye daa yoroon tool xëy war a yàlla xiir ko ci tool mu fàttee jox jabar ji dépasse dem ca tool ya ñu toog ba añ jot surga yi añuñu mu ne moom day takk sare bi ñëw mi ngi sol ndemaan tool gi bi mu ñëwee jabar ji ne ko bàyyi woo ko fi woon kër koñ bi am na ko fi fa amoon ngénte mu waroon faa dem yóbbaale boolam xam na lim poyof rek dem bi muy dégg ak gaa yi di wax ak ñoom sol ay ndemaan tool fekk gaa yi di tagg ak mbaaxam ba yokku ci xam gaa yi dañuy fekk nga baax fukk Barthélemy kii élément Barth baax fukk ñu yokkal ko ci fukk ak juróom mu xam ne loolu dëgg mu taxaw di ko weddi te gaa yi xamuñ ko ñu jàpp dóor ko ba mu ne waali bañ koy toggal xewar bi mu woppee nag góor gi seet si ko ne ko neewoon naa la sa teranga bul ko bàyyi ginnaaw maanaam booy dem ci ndaje deel sol lu rafet loolu sagal sant yàlla la maanaam solu dafa bokk ci sant yàlla maanaam solu ci boppam dafa bokk ci sant yàlla ndax bu fekkoon ne kenn du solu kon jarul woon yàlla di fi wàcce doomu aadama yi ay malaaka la fi wàcce ñoom soxlawuñ ay laaf lañ yore ñun dañoo war di solu président lii mu sol dafa rafet carrément na nit ñi di consommer nañuy ñawlu man duma maa la ko wax costume man awma problème mu sax costume la wala dara man na ko sénégalais ñaw Simon li muy am na solo de chemise waaw non soleil fii loolu mooy ñoom Macky Sall la koy ba Macky Sall di exister fii la amoon sens parce que ñoo daawul solo fii waaye ñii nga xam ne fii la ñuy solo ñun nag ñu ko mën a jaay doy na noo retiré noo téel rek danga fay fekk tontam voilà maanaam ay Simon kaay solo wàllum Souleymane